salaamaaleykum sama gars yi bàyyi yow ngeen ci jàmm maa ngi leen di nuyu Jokor Madior Jokor leen am Ndiaye Joxol Diop maître Ngagne Demba Touré ak Barthélémy Dias a njëkk a def conférence de presse dal ne ñii fi ne ci nguur gi danoo war a jublu ci liggéey ndax looloo tax sénégalais yi fal leen moo gën ñu may singili seen xel yëpp moom mooy dugal ma kaso ba nangu sama mairie bi danaa ci garsan bakkan moom Barthélémy Dias toftal ci dal ne Basirou Diop mi ñu rey foofa ca Ndar deewul naturellement bip la jiiñ dégg ne ñoo ko boom maître El Hadj Diouf avocat ba daal ne torture la maître Ngagne Demba Touré daal ne Barth dafa xam ne day ñàkk mairie bi ndax atte bu fekkee yoon dañ koo teg ci yoon rek moom dina ñàkk mairie bi Ndakaaru bi waaw. Banque mondiale li mu waxoon ne Sénégal mooy réew mi gën a bëri bor ci Afrique génnaat na ci ba set nee na Mozambique moo ñu ëppi bor Nigeria moo ñu ëppi bor waaw. mënees na ko jàppe noonu ndax Samuel Sarr moom gaayam ya ko yóbbu woon ca kanamu yoon gën nañ koo sarse mbir maa ngay gën a tar mbir maa ngay gën a métti université bu Ziguinchor moom étudiants ya fa nekk pare wuñ sax pour wàcc grève bi affaire yi day gën a dëgër day gën a tar CDEPS si nee nañ dinañ dem seeti yoon ngir liste bi média bi jàpp ne dañ ko retenir ñoom ñu attaqué décision boobu ci justice nees ko mën a waxatee am na équipe Algérie bu fi ñëwoon doon football ak Jaraaf tojate ay mbir fii ci stade Abdoulaye Wade bi yàqate fi jàmmaarloog policiers yi ndakate dañoo faboon juróom benni supporter ca ñoom ne ñooña ay handicapé nañ ndakate ñooña dañoo jëloon ay fumigène ak ay bagage yooyu nëbboo ko kaaf nee na dinañ ci def liggéeyam Pape Thiaw fédération sénégalaise de football teg na koy gët ngir mu doxal équipe nationale bi ak gaayam yi ma jàmm ngeen fanaane ndaw sa fi jëkkër ju dooroon ba tëj lu ko kaso may nañ ko liberté provisoire waaw kay mbayum gerte geek liggéey ba mu ngay jëm kanam xëy na léegi lépp yemb yàlla ñu yàlla may kenn dal ak jàmm jaa ngeen def